Assalamualaikum guys, vidéo tay bi dama leen di wan 5 astuces yoo xam ne day économiser sa connexion internet maanaam 5 astuces yoo xam ne boo ko activer sa connexion internet dina mën a yàgg ak yow. bu fekkee nouveau nga ci chaîne bi bul fàtte abonné activer cloche bi partager vidéo pour chaîne bi gën a am doole tamit bul fàtte like vidéo bu am solo la ci chaîne bi. léegi dañuy dem ci première astuce bi. première astuce bi da ngay dem ouvrir sa application TikTok. boo ouvrir sa application TikTok nga bës sa profil. boo bësee sa profil nga dem ci 3 points la ci kaw 3 barres la ci kaw. boo ñëwee ci 3 barres nga dem ci paramètres boo ñëwee ci paramètres après nga gis sa loxo ba ci suuf fi mu def économiseur de données après nga bës économiseur de données boo ko bësee dina wàññi qualité vidéo yu TikTok bi ak boo dee télécharger vidéo qualité bi ni muy yóbboo sa connexion internet yëpp dina ko wàññi. deuxième astuce bi da ngay ubbi sa Instagram boo ubbee sa Instagram nga ñëw ci sa profil boo ñëw ci sa profil nga dem ci 3 points li ci kaw. boo demee ci 3 points yi ci kaw après nga dem ci paramètres boo ñëwee ci paramètres après nga dem ci compte boo ñëwee ci compte après nga glisser sa loxo fi mu def utilisation des données cellulaires boo ko bësee après nga bës économiseur de données boo ko defee tamit dina wàññi qualité vidéo yi boo ko bësee tamit dina économiser sa connexion internet. troisième astuce bi da ngay ouvrir sa Facebook boo ubbee sa Facebook après nga bës sa profil fële ci côté bi après nga glisser sa loxo ba ci suuf fi mu def utilisation de données cellulaire boo ko bësee après nga bës fi mu def économiser de données boo ko bësee tamit dina économiser sa connexion internet dina wàññi vidéo yi qualité vidéo yi yëpp. quatrième astuce bi da ngay ubbi sa application YouTube boo ouvrir sa application YouTube nga bës fële sa logo bi ci kaw wala sa commencement tur bu fekkee Mohamed nga tudd M lay def fële bu fekkee Nafi nga tudd N lay def fële léegi da ngay bës fi mu def sa logo sa commencement tur léegi boo ko bësee après nga bës paramètres. boo bësee paramètre nga def économise de données boo ñëwee économie de données après nga bës mode économie de données boo ko activé gis ngeen dina activé yëpp fii day réduire qualité vidéo bi maanaam vidéo bi qualité bi mu am comme ça di saay vidéo bi lay wàññi pour mën a économiser sa connexion internet bii tamit day réduire téléchargement yi maanaam boo dee télécharger dara da koy réduire comme ça bu fekkee qualité bi dafa fort da koy wàññi ba qualité bi ndaw pour mu mën a économiser sa connexion internet gis ngeen ak yi yëpp nii bu fekkee wifi nga yor nag jëru ngay activer yi mais bu fekkee da ngay utiliser wifi ak connexion internet tamit mën nga koo activer. cinquième astuce bi da ngay ouvrir sa application Play Store boo ouvrir sa application Play Store nga bës sa logo bële ci kaw wala sa commencement tur boo ko bësee après nga ñëw ci paramètres boo ñëwee ci paramètres après nga ñëw ci préférence réseau boo ñëwee ci préférence réseau après nga ñëw ci fi mu def préférence liée au téléchargement d' application boo dikkee fii da nga koy def toujours me demander après nga bës ok après nga ñëw ci mettre à jour automatiquement les applications bii day tax application buy mise à jour dala koy laaj du ko mise à jour automatiquement boobu mooy yóbbu sa connexion internet léegi après ngeen def mettre à jour des applications bu leen neexee bu fekkee wifi ngeen utiliser ngeen def via le wifi uniquement wifi kase ngay mise à jour automatiquement wala balaa muy mise à jour dala koy laaj ba pare ngay doog a mise à jour bu leen neexee ngeen def ko via le wifi uniquement bu fekkee wifi nga yor bu la neexee tamit nga def ko bu fekkee connexion internet nga yor da nga koy def ne pas mettre à jour automatiquement après nga bës ok boo bësee ok après nga ñëw ci fi mu def lire automatiquement les vidéos comme ça vidéo yi nekk ci biir YouTube comme boo dee nekk noonu ci écran d'accueil bi li koy day lire vidéo jeux yi automatiquement loolu tamit da nga koy def bu fekkee wifi nga yor nga def ko wifi bu fekkee connexion internet nga yor nga def ko ne pas lire automatiquement les vidéos après ngeen def ko ne pas lire automatiquement les vidéos après nga def ok boo defee ok yëpp boo ko activé di ngeen gis ni seen connexion internet dina gën a yàgg kënam daan mel. gars yi lii moo nekkoon vidéo bi bu fekkee vidéo bi neex na leen bu leen fàtte abonné activer cloche bi partager vidéo pour chaîne bi gën a am doole tamit bu leen fàtte like vidéo bi am solo chaîne bi kon gars yi ba beneen vidéo incha allah.